di wut ndimbal sëb sëriñ ba mujjee di porte plainte sëb sëriñ nag moo dox ci diggante ki nga xam ne bi mooy Adji Sarr ak Baye Mbaye MC Niass ginnaaw bi nga xam ne bii kii di Baye Mbaye MC Niass jébal ne audio yi nga xam ne bii Adji Sarr daa defoon na ko mu jébal ko kii di doyen des juges rek daf koo digtal ki nga xam ne bii mooy Adja Raby Sarr mais Adja Raby Sarr daal lam ci teg nee na kii di Baye Mbaye MC Niass daal daf koy porte plainte ndax li mu def dafa nekk loo xam ne bii wóoru ko na def kii di Adji Sarr sax dolli ci ne kii di Baye Mbaye MC Niass dafa wax ne Adji Sarr nga laaj li nga xam ne bii mooy état bu Sénégal ay millions yu bare bare ma daal di lay takk yóbbu la fi nga xam ne bii mooy ci réewum Amérique ñu daal di fay mën a dund ngir coow li nga xam ne bii moom moo dox ci diggante ba Ousmane Sonko daal di fay démb nag bi nga xam ne bii doyen des juges déglu na ki nga xam ne bii mooy Adji Sarr daal di koy dégtal audio yooyu ca la Adji Sarr daal di waxee mbir moom nee na ki nga xam ne bii nag mooy Baye Mbaye MC Niass takk googu mu ko bëggoon a takk daal Adji Sarr bañ moo tax mu daal di koy tegal ndëgg sarax yooyee kii sax di Adji Sarr nee na ñooñee mu lim ca kii ba ne waxul ne daf di séq ak ñoom yëf yi saay mais na daal la tax mu wax ko mooy daf ko wax ne ko ñii nii xamante nag ñoom mu nekk nag wax joo xam ne bii ju tax suuf la